day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañoo télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gañ ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak dula dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril ñam mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala ba taxna képp ko xamni nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne jibril ñam ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da motax ma ngi conseiller président na démé xé rek na démé xé rek ma ng koy wax ban grand cœur du bi passé won sonna marem fay dafa yoni juroomi million jox ko suma dom muy madame beng mu waxale ma liggey bi yeb yi muy dimbalé jakka yek moket yek radio yek very mio bi yek ñor il sen ñep ak nim leen taxaw maniko li baana madame beng mu genné ben sac né ma madame woon ma joxlako dimbalé leen ko ci ñi fébar konté ko muy 5 millions ñoo mariam fay leen ko jox mais pourtant bu deug deug amul ben ku fi massa ne ko def deug la de man faaléwuma leen dama leena faaléwul ci ñi wax yi ñor mais kenn ku massa def li mariam fay di def amul te gis nga fondation bu ko riccu ben nit bo xettali muy jaamu yalla ci la yalla deug xettali ko am wallahi deug bu ko riccu mukk wallahi deug santal yalla bu baax defar nga jakk yo xam ñu ngi cey noddu lool baxna mané len gis nga tay bu déwol la ilaha illallah lu ne lañuy génné ci mbax wax lu baax lool da nga dékuna li mosu fa am té kat xamone nako mais mbona tax du ko wax deug la né mi fondation kenn du ko réccu li nga xété li ci nit bari na mariam samedi bele passé rek 5 millions bo démé xol ko ci internet ni rek ha juroomi millions ti bu nelawonté ñu sulli lepp deug la ha madame beng yëkëti 2 millions néma sa papa maré mo xon ñu joxlako pour gamu go ngén di wajal ties ak bu gamu gi fomé amatul dama koy délo xaliss bi di ak gamu gi tax gamu gi tax ira taxul suma ko mayon numa neex def def ne gamo ties gi gamu gi nak bu ci Macky Sall am problème fo mal bu febar bi jeexul fo mal jamono bu febar bi jeexé buñ ne ma subala ma xey def ko man damay togg lek di may nit ñi lek rek 10 jours la koy def 10 jours agni rer ndek 10 jours man lool rek la man lool moy suma social rek dimbali ni rek mais loolu tay bu gamu gi amul ñu dem ne dootul am définitivement dama koy wo madame beng mu wuyu ma mané ko xaliss bi ma joxo na ngi ni jox ko marem ne ko gamu wuyu mu febar bi jeexul kay no noy def su febar bi jeexé nak ñu gamu xaliss bank ma ko yoré ñaari million la madame beng dana ko sétal waye bu né grand cœur juroomi million ma ko tek fi joxé ko ñu konté ko ba mu mat sekk marem ku bax la mariam ku bax la mariam ku bax la ku bëgg lu bax la non la amé ful la nak kenn duko ñaaj kenn duko ñaaj way ma la ko way yo kenn du xus mariam fum la yamalé rek dimbali na ku ne nak dimbali na ku ne xamna lu bari ci ñom kon nak limay ñaan Macky dal démé xel ak téé mariam waaw na demé xel ti téé mariam rek na demé xel ti téé mariam rek waaw lexit
amna soxna kilifa yo xamne ci rew mi seen jikko dam as ndeureum rek as copar mais fune lañuy wajar wajari deug la de mais du gis marim fen xolal bi corona bi ñe mune sama borom kan naka lay téré ñu dajalo ndax bañ mu wal nit ñi te man fuma genn mbolo top ma kon day mel dama contrôler sama borom kër di def deug la de kon damay tok ba li téy nit ñi téyema li bayyi nit ñi bayyi ma ma do ko genn ñu ko baxul du ko def ci soxna kilifa soxna njitu rew bo dundé won may soxna def lula neex bo dundé responsabilité la yo def li jaadu lool moy deug kon makina démé xel dina téyé mariam bu baax xamna limay wax bu baax nako dit xamna ni mo nga ci sax dama sob rek una bako maké xowé ni yéna mi ko sob la era mi dafa soba waye da sama chopte gogo del marem rek di nga gor golu ci rew mi fexew bo fi joge rek nga joge fi jam ak salam lu bax la jeri jeuf merci beaucoup Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faible sexuel gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gañ ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëgge tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër gëram nak dula duggu yow ko gor ki say boko bëgge mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëgge tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne jibril nya mi le mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna kep ko xamni nak bëgg nga ci am leneen lu leer hotel ci 77 677 77 08 serigne jibril nya ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da